الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني naa nekk fu ne wala yaqul nay wax indal wiqaa'i fa namma joteeg soxnaam nay wax bismillah waaw bismillah maa ngi tàmbali ci turu sunu borom subhanahu wa ta'ala allahumma yow buur bi nag jannib naa yàlla nag nu sorilal a seytaane maanaam maag soxna si ñaar ñi waaj a jote borom kër be soxna si allahumma yow buur bi jannib naa yàlla nag ñu sorilal a seytaane waaw bu mu fekk suñ jote gii de bu ci daram dugg wa jannib tan yàlla na nga soril a seytaane maa ci li nga xam ne razaqtanaa mën naa am dag ñu ko wërsëgal ci doom nee na fa innahu naka moom ne in razaqahu ne wërsëgal na ko allahu yàlla minhu bàyyi ko ca jote goo gi ci góor ga wala dan doom laa yadurruhu du ko mën a lor a seytaan abadan faaw mi ngi noonu lu mat a fonk la ñaar way dencante dañuy léemu ab jullit lépp lu muy def rek am na léemu am na lu ci yonante bi jàngale kon buñ demee bay waaje jote na ko wax ku nekk ne bismillah yëkkër ay loxoom allahumma jannibna wa jannibi shaytaana ma razaqtana waaw ma razaqtana su ko defee sa doom aar nga ko ba yàgg te juddoogut moo tax kaaraange day sori de am na doom yoo xam ne moom ca jote ba fa la leen seen waajur sàgganee ca jote ba moo tax seytaane mën na leen dugg wala jinne ñuy war di ñaan du nangu ndekete dañ leen a teel a jekku kon yëf dañ koy jot ca séet ga sax bu ma la si jote waaye ca séet ba sax ba ngay takk soxna sax fii nag sunu aada moo xaw a doy waar fii booy takk soxna si buy ñëw dañ koy bàyyee ay meer ay nangam bu fekkoon ne meeree jàng nañ diine baax na waaye ñu yor ay pepp yor ay leget di tuur jël nangam def nangam loo xam ne doo xam lu mu te kat ñoom nee nañ loolu mooy musal séet bi te ñaata séet lañ ko defal séet ba ñibbi ëllëg mu tas wala mu jur ay coow wala nangam te ba léegi nanguñ koo bàyyi te kat day mel ne ñoom rek ñoo mën a yor loolu moom bàjjeen yeeg nag day mel daal ñoom ñoo ko moom séet bi ñoo koy wàcc duñ wàcc ab séet mukk ba ne ko bisimilah kaay nga jàpp ba seel dugg ci néeg bi julli ñaar rakk ñaan sa borom nangam duñ ne nañ woo ñiy jàng alxuraan nangam déedéet daal dañuy woor meer yi ñu daan fas seen ndigg ñëw ne ko fii ngay teg sa tànk da ngay jël tànk bi teg ko fee tojal lekket gi defal nanga defal lu ne dañu ko def ndekam sëy bi nag tàmbaliwuñ ko ci turu yàlla bokku ci programme bi musluwuñ ci seytaane musluwuñ ci dara moo tax lu yëngal sëy ba lu yomb lay doon lu yëngal sëy moo tax la gënoon mooy bu seet ba ñëwee rek ñu ne ana borom xam-xam yi ana ña jàng alxuraan ñu ñëw ñu ne bismillah tàmbali ginnaaw fatiha def ayatul kursi falaxi naasi ñaari yi ñuy jàng yëpp ci nekk ñu di ko jàng balaa dugg néega mu jàpp ba sell bu dee am na ak laab ndax jàpp kaaraange la même bu fekkee ne ndox soxna si day gis deret baax mën naa jàpp ndax loola maye nañ ko doon te jàpp moom du man lu bari bu fekkee mën naa julli nag bu ñëwee la muy njëkk a def rek mooy na julli jàng dara ci alxuraan ñaan yàlla xaw kay waaw kooku moom seytaane dañ koo jiitu ci mbir ma bu amee doom buy jote daal di def lee bu amee doom am na lu ñuy jàng ci kanam tuuti bu màggee ñaan yi ñu koy ñaanal lépp nangam loola boo ko toppee gone kon programme la booy topp gone bu màggee seytaan du am ci moom benn cër waaye bu fekkee lii lépp defoo ko wax dëgg yàlla kay tabarkàlla day xaw a doy waar kon bu ñuy jotee nee na bu ñu waxee loola bu ca doom juddoo seytaane du ci am benn cër du ko mënal dara waaw du ko mënal seytaane bu amee ci ñun ab cër rek ñoo ko may de ndax yàlla jox nañu ay ngànnaay nag wa ida wulida ndem jurees na loxoo ñeel ko wala dun doom fa azdana mu nodd fii uzunihi ca noppam ba alyumna bu ndeyjoor wa aqaama mu liqaam fii uzunihi ca noppam ba alyusra bu càmmoñ bi laa tadurruhu du ko mën a lor de ummu shibyaani àndandoo yi ummu shibyaan dañ koy wax jublu ci xeetu jinne yeeg yu mel noona waaw xeetu jinne yeeg rab yeeg yu mel noonu yi nga xam ne dañuy jaxasoog doomu aadama di ko yàqal gis nga xam nga beneen programme ngi ni boo xam ne gis nga niñ ko sàggane nee na saa yoo xamee ne wërsëgal nañ la doom maanaam liir bu juddoo rek ca saasa rek nga daal di nodd ci nopp ndeyjoor bi liqaam ca nopp càmmoñ ba nee na xeetu àndandoo yeeg rab yeeg yi nga xam ne dañuy faral di kii duñ ci am cër moom it duñ ko mën a lor ndax ba mu juddoo xam nga léemu woon nga ko ca soxna sa ba muy ñëw ba ngay joteeg sa soxna nga léemuwaat ñaan ko ba xale bi ñëwee ci adduna rek première ay waxtoom rek ñu defal ko loola kon ba léegi seytaan amu ci benn cër dëgg la nag buñ koy tudd danañ ko noddalaat liqaamat waaye boo fekk nag mu toog lu yàgg waaw seytaane mën naa gaaw njëkkante def ci ay mbir wa ida arada ndem namm na an nawma nelo yo fal yaqul nay wax mooy na jàng rek fal yaqra ayatal kursi yi
wa axiral baqara ak mujjuk baqara wa thalaasa ayaat ak ñetti aaya min al aaraaf ci suratul aaraaf te moo di inna rabbakum ba ca muxsiniina ja wala xad jaakum ak wala laqad jaakum dégg nga ila axiri tawbati ba mu jeex wa axiral xasr ak mujjuk suratul xasr wal fatiha ak fatiha wal ixlaas wal muawizatain ak falax ak naasi bokk na ci lii musle boo demee bay waaj a tëdd di nelaw jàngal ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum jàng mujjug baqara amana rasulu bam jeex nga jàng tabarkàlla inna rabbakumullahu nga jàng ko ba ca muhsinina ja inna rabbakumullahu ba ca muhsinina ja tabarkàlla ca suratul a'raf mooy aaya 53 ba 55 nga jàng tamit wala laqad jaakum rasulun bam jeex waaw ba ca asimi ji ndeysaan nga jàng aaya ya mujj ca suratul xasr mooy sabbaha aaya ci mujj nag mooy law anzalna hada al quran boo noppee nag nga def fatiha lixlaas falaxi naasi waaw falaxi naasi cay jullit ñëpp ak a neexoon ñu topp programme yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw kon day yu bare dana dañ de waaye dañoo sàggan saytaane moom it profité ci suñu sàggante wa mimma bokk na ci la nga xam ne yedd faxu dana jañ alhamma ñaggi-ñaggi xol wala hasana ak njàqare nawaafatu siyaabi setuk ay yére wa nawaafatul manzil ak setuk kër wa qalamu azfaari ak leewi ay we yawmal jumaati ci bisu ajjuma wa nasr ak xool ila al mushafi jëm ca kaamil ba wa ila wujuhi saalihin ak xool jëm ci xar kanamu nit ñu baax ñi wa an yaqul ak muy wax lii di waaj ñëw nee na bokk na ci li nga xam ne yàlla boo ko defee dana la musal ci ñaggi-ñaggi xol buy metteeg stress ak nangam dégg nga wala ay xeetu njàqare mooy fexe ba yére yi ngay sol bu mu am dara ci sobe waaw bu mu am dara ci sobe bu mu am dara ci sobe waaye tuur ndox yi jeex gu rek nga daal dugalaat sa sawukaay loolu ëpp naa def am na ñoo xam ne duñ sottal am na ñoo xam ne nangam tàngam duñ faale dara naka noonu fexe ba sa kër di set ndax lépp lu taq rek jinne dafay yomb di leewi say wee bisu ajjuma loolu lépp ci cet lay dugg ak xool kaamil waaw boo na fekk rek nga jàng ba noppi waxu ñu yor kaamil di ko xool kese nag waaye day fekk yow nga jàng ba noppi waaye nag jekki-jekki gis kaamil bëgg tool ubbi ko daal di xool ndeysaan ngir jublu ca jaamu yàlla ca xool ka ndax alxuraan xool ga rek jaamu yàlla la ak lan nit ñu baax ñi ngay jàkkaarloog seen xar kanam yu sell yooyu waaw loolu yàlla na la ci génneel xeetu ñagg-ñagg yi nekk ci xol de ak nag ngay faral di wax lii isa asbaha ndéem xëy na wa am saata gont mooy nga di ko wax suba ngoon mooy allahuma yow buur bi inni naka man a'uusu danaa muslu bi ko ci yow min al hammi ci ñagg-ñaggi xol wala xasani ak njàqare wa a'uusu bi ko danaa muslu ci yow min al ajisi ci lot wala kasali ak tayel wa a'uudu bi ko danaa muslu ci yow min al jubni ci buqat mooy ragal gu ëpp wala buxli ak nay wa a'uusu bi ko dinaa muslu ci yow min ghalabati dayni ci notuk bor bu ma ëpp doole wa qahri rijaali ak lan ak notu góor ñi kooku boo demee ca ñaani yonente bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko ca fekk yii yëpp da nga ko cay fekk allahumma inni a'udhu min al-hammi wal hasani nga di ko wax suba ngoon mooy suñ boroom maa ngi ñaan nga musal ma ci ñaggi-ñaggi xol ak njàqare maa ngi ñaan nga musal ma ci lot mooy tële bëgg dara doo ko mën ak tayeel maa ngi ñaan nga musal ma ci ragal ba mu ëpp nag wattadi ko baax na waaye ragal baaxut ak nay waaw nay ñaan yàlla musal la ci nay baaxut de wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun képp ko yàlla dimbale ba nga not sa bakkan ba nëyoo yow bokk nga ca ñiy kiilu de ñee texe maa ngi ñaan nga musal ma ci gàddu bor ba ma mënta fay yor ay bor ñu la koy topp ndeysaan maa ngi ñaan it nga musal ma ci góor ñi bañ maa not ba di ma awale ci yoonu mu bëggut wa an yaqul ak muy wax lii 7 maratin moom juróom-ñaari yoon lañ koy wax waa kay mooy allahu yàlla rabbi mooy saa boroom wala usriku duma bokkaal bi ak moom shay'an dara ndeysaan muy wax loolu allahu rabbi wala ushriku bihi shay'a baax na muy wax loolu moom it ndeysaan hadis la ca asma bintu umays ndeysaan tabarkàlla ndeysaan wa yuksir tamit baril min xawli bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim muy bari na baril di wax loola bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim mu yokk ca wala malja déet ab wéeruwaay minallahi ci yàlla illa ilayhi dara dellu ci yàlla rek
wa hasbuna ta doy noonu allahu yàlla wa ni'mata baax na al wakiilu kadi ku ñu wéeru kadi ku ñu bàyyee mbir ya moom it gis nga ko lu am solo la yooyu yëpp ay xadis la bu jógee Seydina Ali ibnu Abi Talib mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne ko waa ndax duma la xamal ay baat boo xam ne tabarkàlla boo nekkee ci situation tabarkàlla mën na la caa génn de waaw mu ne mën na la caa génn de ndeysaan mu ne ko ca bismillah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko loola ndeysaan am na ay yeneen riwaaya nag mooy bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim ndeysaan leen loolu boo ko defee suñ borom dana la musal ci xeetu musiba yi kon yooya suñ borom dana la musal ci xeetu njàqare yeeg yu bare bari wa yuksur nay baril tamit moom mi nga xam ne daa bëgg a mucc ci xeetu njàqare xol yeeg ñagg-ñagg yi problème yi minal istixfaar ci di faral di def istixfaar muy di astaghfirullah ak xeet boo ko mën a defee rek wa yukarriruhu mu koy baamu tamit di ko faral di baamu ba tey wal fikri ak xalaat fii man ci ka nga xam ne huwa aqallu moo gën a néew min hu ci moom maanaam moo la gën a néewle maalan alal wa axsanu moo gën a ñagas zinatan ab waajaay mooy ay yére yu muy sol wa jamaalan akub taar wa a'zamu te moo gën a rëy tamit balaa ci yow wax na dëgg de bokk na ci liy féexal sa xol mooy ngay xool ñi nga tane yow waaw ñi nga xam ne yaa leen ëpp bu dee alal yaa leen ko ëpp bu dee yére yi ngay sol tamit wax dëgg yàlla yaa leen dàqale ay yére waaw ñoom ay yére yu xaw a yemamaay la ñuy sol bu dee ab taar sax mën naa am yaa leen ko gën le xëy na yàlla nattu na leen seen bët bi mel ne wala seen nangam te ñoom binduñu seen bopp te it daanaka li ñuy dal ci ay xeetu tumuraank ak lay dal seen kaw sax mën naa am yow du la dal nee na ngay faral di xalaat ñooña ndax ñooñu boo leen di xalaat sa xol day féex da naa kon kat man ba ma sant de waaye bu fekkee yow da ngay xool rek ñi yàlla xéewale nangam kon sa xol day kii naan lu tax awma léegi sama yaay liggéeyu tëg nee nañ ma nangam su ko defee ci problème ngay dëkk wala yutbixu bu mu tofal nazaruhu xoolam ba ilal mutanaimina ca way xéewuña wama ak la nga xam ne mutioo xéewalees na leen ko min zinatil xayaati ci taarub dund adduna gi ko jóg adduna alfaanit gi aji jeex nee na bul jël sa bëri nag di xool rek ñi nga xam ne ñoo la ëppale yàlla defal leen ay xéewal ngay xool ñooñu rek naan man awma lii di xeeb sa bopp waaw di xeeb sa bopp nee na loolu bu ko def wala yaqul nay wax kulla yawmin bis bu nekk ne allahuma yow buur bi inni naka man abduka sab jaam laa de wabnu abdika di doomi sab jaam wabnu amatika di doomu sa jaam bu jigéen fii qabdatika maa ngi nekk fii qabdatika nekk na ci sab ngëpp dégg nga maanaam maa ngi nekk sa contrôle sa xëpp xam nga suñu borom subhanahu wa taala nee na asamaan yeeg suuf yeeg népp nangam daanaka am ngëbam la rek te loolu waxin la xëjuñ ci ab ngëbam sax ndeysaan fii qabdatika ndeysaan maa nekk ci sa contrôle sam ngëb naasiyati samay mbir bi yedika nekk la ci sa loxo waaw naasiyati mooy sama jubb rek maanaam ki nga xam ne da ngaa nëq ci bopp bi yëkkati ni nga koy téye fu la neex sànni noonu lañ koy firee maadin aji wëy la fiyee ci man xukmu ko sab àtte de adduloon aji maandu la fiyee ci man qadaa ko sab dogal de asaluka maa ngi lay ñaane bi kulli ismin ci wépp tur woo xam ne moom lakka yaa ko moom sammayta tudde nga bihi ca moom ca tur woowa nafsaka sa bopp aw ansaltahu wala yaa ko wàcce fii kitaabika ci sa téere bi aw allamtahu wala nga jàngal ko ahadan kenn min xalaqika ci sa mbindeef yi nga tànn aw sarta wala sax nga jagoo bihi ci moom fii ilmil ghaybi ci xam kumpa indaka fa yow maa ngi lay ñaan lan an tajala nga def alquran al asimi aji tedd nuura sadri muy leeru saa xol bi wa rabiha qalbi tey lool lépp sama xol bi loolu mooy tabarkàllah lu neex loolu nga xam ne yëpp day ñor wa jilaa xusni te may wuññi sama njàqare wa dhahaba ghammi tey dàq sama ba tey njàqare wa ghammi ak sama ñakki xol ba léegi rek nee na loolu tamit nga di ko jàng saa yoo ko mënee bis bu nekk nga di ko jàng mooy suñ borom subhanahu wa ta'ala man sab jaam laa sa jaam bu góor ak bu jigéen ñooma jur waaw kon lépp sama lépp yaa ko moom man samay mbir lépp yaa ko yore dangaa mel ne ku ma ngëb rek di ma contrôler fu la neex jëme atte boo atte day wéy ci man mënuma ca dara te lépp loo atte jàpp naa ne ci maanu ko teg maa ngi lay ñaane ci tur yi nga xam ne yow yaa ko moom moo xam tur wa yaa ko tuddee sa bopp wala boog tur wa da nga ko wàcce ci alxuraan ñu xam ko
wala jàngal nga ko kenn ci sa mbindee fi ñii xam ko ñii xamuñu ko wala sax tur yi nga xam ne yaa ko moom te jàngaloo ko kenn yaa ngi ko dencee sa bopp maanaam xëy bu la kenn dafa faatu kenn xamu ko maa ngi lay ñaan ci tur yooyu yëpp nga def alxuraan mu nekk li naatal sunu xol di ko tooyal di neex ci sunu xol alxuraan na wuññi njàqare yi ñu am ak problème yeeg ñaggi xol yeeg tilim yëpp maa ngi lay ñaan nga jël alxuraan nga def ko noona kon yooyu yëpp ay xeeti mbir la yoo xam ne nee na day dàq ay ñaggi xol di dàq njàqare xeetu stress yeeg yu bare ak xeetu ñaan yi wallahu a'lam. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani